Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions. Organisé par Gaston Production. ci njiitalu Makan Mbeng, l'héritier de Gaston Mbeng. Le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. ndaw lu rëy mbokk yi Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion. moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior. doomu Géejawaay. birima ba ca benn bat ba. bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. c'est le combat de tous les dangers. waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024-2025. bébé guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. tey boobu combat. waaye mbokk yi ci bés boobu xeeru ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. sponsor leader Makane 1xBet. numéro 1 du Paris sportif. Les Alip. Chocolat Dilia. King Boisson. Dibiteri Uba. Restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs. annexe loge 10 000 francs. loge officielle 30 000 francs. mbokk yi bu leen ko kenn nettali. lamb ji nag en live. pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11,99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. cey Makan Mbeng lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B ku fa dem xam ni ndaa. doomu Loor. waaw maa ngi lay ziar bu baax. waaw fii la ba ñu lay jaar di la nuyu. waaw di nuyu soxna si bu baax. di nuyu waa xam sa cosaan yëpp nag. ak gars yi sama mbokk loor yi nekk fii. waaw maa ngi nuyu ñëpp waay. waaw. tey jii ngay préparé combat mu des quelques jours te état d'esprit beeg lu mu mel tey jii. waaw instant moom ñu ngi ci dernier réglage yi quoi. ñun moom instant yi pare nañu quoi bés bi rek la ñuy xaar dimanche incha allah. waaw ñu jàpp ko daal incha allah rabi. ci ñaata séance par jour. waaw instant moom 2 séances rek la ñuy def par jour. matin soir. kese waaw. tey jii am adversaire boobu bu offensif day tasal moom tey jii nii wàccaay bi. waaw ñun moom ñu ngi wàcc côté yëpp. waaw pare nañ wax dëgg yàlla ci entraînement yi quoi. waaw moom lu mu indi rek da ko fi fekk. waaw incha allah rabi kay. mais kii am xam nga ko. waaw xam naa ko bu baax. ci violence. waaw ci mën bëri. waaw xam naa ko bu baax liir naa ko incha allah rabi bis ba du yàgg sax ci kàttanu borom bi. dem naa seeti ko. ñu mal benn message laay yóbbante doomu Loor est-ce que bis boobaa dina taxaw dëggal boppam. waaw man moom ku ma xam-xam man damay dëggal sama bopp tout le temps. waaw te dimanche incha allah yàggatul soir bi suuf dana xam ba xam dinaa dëggal sama bopp wala déet quoi. li am li fay neex nee na ci moom la. non li fay neex lépp incha allah rabi maa koy def ci kàttanu yàlla. waaw li ma liggéey du pour moom sax billaay wallaay. waaw lu metti laay daj fii te su bis baa naa ko wane incha allah rabi. arbitre oo la ngeen ñaar waxtaan ak yéen soufflé. waaw waaw su arbitre génnee suñu diggante rek ma def ko li ma ko bëgg a def incha allah rabi. nee na boo ñëwul mu ñëw. kon dañuy daje kay ndax du ma ko xaar ci digg bi lañuy daje moom day yooru tapet la xam naa xam baax day daw ñëw yooru lay def yooru day yooru maa la wax lii te suba da nga xam li ma la wax da koy def moom day yooru si te liggéey naa lépp maa ngi taxaw di ko xaar arbitre génn suñu diggante rek laay xaar incha allah rabi du ma ak moom sax billaay su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko billaay wallaay taalaay ñi ma nga xeex ak moom am njaay joxal jóg billaay wallaay su xeexee ma duma ko su bëree ma daan maa ko dàq xeex maa ko dàq bëre maa ko ëpp fit aussi billaay wallaay li may bëre du pour moom sañ-sañ bi ci moom parce que maa ko ëpp sañ-sañ foofu xadar bi ci moom est-ce que maa ko ëpp xadar li may sañ a bëre moom du ko bëre lamb bi moo dërët rek moo tax ma bëre ak moom quoi ak gëj a bëre noonu mais du ma ak moom billaay te jour ba naa kawan incha allahu rabi non maanaam maa ko raw ci làmb quoi foofu kay damaa geesu rek bëre ak moom. kon làmbaleen kon su ma dégg kon làmbaleen boole. non làmb rek ak difficulté yu ndaw rek moo tax ma arrière pas jël ko mais su dimanche dana xam du ma ak moom quoi. waaw waaw li ma koy yóbbante bëri su dimanche dana xam du ma yow quoi waajal nag yaa ak say mbokk yaa waa Guédiawaye yëpp ñun loor yi pare nan bu dee xeex su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko incha allahu rabi kay lu leer laa la wax billaay wallaay su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko. tey jii xam nga bis bi maanaam dayo bi mu am. waaw xam nañ bis bi moom dayo li waaw ak combat bu ci gën fan la yóbbu.
waaw combat moom suñu jigéen day dem fu sori day am kase bu baax dañuy am adversaire bu baax waaw di ci woo sama mbokk yi nag ñu ñëw jàpp ci loor yëpp maa leen woo ak waa ginnaaw raay fii Modou Yomale maa ngi koy woo ci combat bi ak Badde ak sama grand élage. non balaa ngaa oote ñoom ñëpp di leen woo. waaw léegi am bis boo xamante ne sa grand da ciy bëre waale am waaw ëmm maa ngi koy jour bi lu mu laaj est-ce que xam nga ne mel ak lan la laaj joxe sa bakkan. non bis bi kay lu mu laaj soo ko gisee fii rek xam ne moom joxe nañ lépp. instant dem jëli ko rek moo ci def. waaw incha allah mu am émotion am ndam ma am ndam booy jëw am ndam. ñu ñëw feedoo ko ginnaaw raay fii quoi. waaw. sama waa ji mu ngi lay nuyu. waaw moom maa ngi koy nuyu moom sama grand la sama lépp la damay jàppale te yàlla tax quoi. waaw moom moo wax de yàlla nit ku baax la. chaque jour day déggante dama fay dem tout le temps. waaw di ko woo ci làmb ji nag moom mu jàpp ci bu baax a baax comme ni mu daa def rek. waaw maa ngi koy woo moom da ciy jàpp tout le temps. maa ngi koy woo Seydina Aliou jàppal ci combat bu baax a baax. te moo ma yóbbu stade incha allahu rabi dimanche moo ma yóbbu stade dimanche. waaw moom tout le temps day déggante damay dem këram chaque jour. waaw moom nit ku baax la quoi. da ko na ci jàpp rek. mooy loolu day baax. naa ko yegge. non incha allah dana ko gaaw a egge ko waaw yow moom sa waay la wax ko bu baax. lay wax sa adversaire. waaw sama adversaire maa ngi koy wax moom la dëggal boobam rek taxaw. dimanche arbitre soufflé ko fi bàyyi. waaw loolu la dama maa gën a soxla fop waaw ñun danoo soxla quoi instant bii nii waaw. waaw li may tëjee maa ngi woo nag sama mbokk loor rek quoi ñi ciy jàpp ku ci mel ni Modou Yomale ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat bi ak Badde ak sama grand Elage ak Max gars yi ak sama boy nekk kaw yëpp maa leen woo ay ñoom Mbaye ñeeg Demo ak boy yëpp ñu ne fële yëpp ak gars yi nekk fii ak sama gars yi waa Sagata waa Mirina Sarr waa Touba waa Diourbel yëpp sama mbokk yëpp maa leen woo tamit ñu ñëw jàpp ci combat bi waaw di woo loor yëpp ak sama grand yi nekk fii nag ñoom tex gaa yëpp maa leen ñu ngi ci ay waa Ndiowène waa Cilmaxa waa Kabdu dëkk yooyu yëpp maa ngi wax ñu ñaanal ma quoi ma jàpp ko daan ko incha allah waaw. promoteur bi tëgg làmb ji loo koy wax. waaw promoteur bi ñu ngi koy ñaanal mu réussir total rek waaw Gaston production bi quoi ak sama ménagère Abdoulaye Ndiaye quoi ñu ngi koy ñaan liñ ci séntu lépp ñu am ko ci quoi waaw. ban message ngay wax maanaam say supporter ban message ngay wax jour boobaa ñu ñëwee. waaw supporter ne maa leen woo bu baax a baax. combat bi supporter sax laa gën a bëgg ñu ñëw jàppale ma quoi ma jàpp ko daan. oui incha allah loo ci wax gars yi. waaw su ñëwee rek incha allah dañ koy jënd. waaw gars yi jàpp ci comme ñi woon nii quoi ñu jàpp ci làmb ji. ñu jënd bolo yi quoi jox ko boy ndey ñu dem. te fii gars yi bu bëgg a dem stade quoi. te mooy loolu ticket yi 3000 la quoi. waaw na ci loor yi jàpp rek. waaw góor jàpp ci góor rek bu góor àgg fu mu jëm. loolu kese la quoi. di sant nag ñii quoi. waaw ñii chaque jour day assister entraînement yi. ñoom a yokk jom quoi. te combat bi seen combat la ñoom laa koy bëreel. billaay lu mu laaj dama koy def incha allahu rabi waaw. billaay wallaay. waaw. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Bang.